asalaamaaleykum ñëwaat nañ tey ci seen beneen cours muy fukkeel bi ak ñett ci cours bi di développement web 3 PHP ñu war a xool nag tey traitement formulaire yi maanaam formulaire moom lu am solo la ci développement web ndax bu ngeen xoolee booy dem di ibbi mail wala ngay créer sa benn adresse email il faut que li ngay njëkk def mooy créer maanaam dugal say information ci benn formulaire booy connecté wu fenn ba tey da ngay dugal say information ci formulaire donc formulaire yi daanaka lépp lu ñuy def ci internet bi wala lépp lu ñuy def ci web bi rek da ngay gis ne formulaire yi moom dafay daal di ñëw taxaw waaw booy connecté say mail booy dugg sa compte Facebook lépp looy def rek Twitter rek yépp waaw day am formulaire kon moo tax comprendre leen day nekk lu am solo rawatina bu dee koo xam ne dafa bëgg nekk développeur web voilà léegi nag ñoo fas yéene xool kon traitement formulaire yi variable globale yi nga xam ne mooy $get ak $post ñoom ñaar dañ leen di jëfandikoo ngir recueillir ay données yu bàyyi ko ci formulaire kon ngeen jàpp ne ci formulaire li ëpp ci variable yi ñuy jëfandikoo mooy $get ak $post benn exemple la ngi nii benn formulaire xaaral ñu ñëw copier formulaire nag lu yomb taxawal la daal maanaam nekkul lu jafe boo comprendre principe bi rek li des moom daanaka jeex na gis nga toujours booy créer formulaire balise forme bi lay commencer maanaam balise forme bi da ngay def forme xaaral ma supprimer lii déjà gis nga balise forme bii lay ibbee balise forme bii lay tëjee /forme donc li nga ci yokk mooy action maanaam formulaire bi saa yu cliquer ci bouton envoyer wala ban fichier PHP mooy def traitement bi gis nga fii welcome.php mooy action welcome.php donc action mooy saa yu cliquer ci bouton bi fan lan lay dem exécuter ci voilà méthode bi maanaam formulaire bi ñaari méthode la mën a am day nekk post mbaa mu nekk get voilà donc bii ñu ni méthode bi kon post la léegi ñu daal di créer benn lii texte rek la non deux points texte lay nekk léegi input type texte maanaam lii moom benn zone de saisie la donc saa yoo créer zone de saisie mooy comme ni ñu leen wan sànq da ngay def input type bi nga def égal texte léegi zone de saisie bu nekk day am nu mu tudd moo tax bi name non la kii donc créer nañ benn zone de saisie type texte la mooy fu ñu war a bind texte la kon turu zone bi moo tudd nom après nga créer beneen email deux points nga créer encore beneen zone de saisie type texte ba tey fu ñu war a bind texte la name email donc zone de saisie bu nekk day am tur donc attribut name yi moo lay wax tur yi quoi bii noonu la tudd bii email la tudd après nga daal di créer benn bouton submit voilà benn bouton submit donc nga gis ne bu ñu ñëwee actualiser fii voilà bu ñu ñëwee actualiser donc gis nga am nañ benn input mooy fii pour zone de texte zone bi moo tudd nom zone bi moo tudd email voilà mooy tax nga am fii name nom beneen bi name daal di nekk email donc tout le temps input type texte moo lay may nga créer zone yi nga xamante ne ci la ñuy bind donc input type submit nag moom moo lay créer bouton validé bi mooy input type submit mën naa ci yokk sax value nga def value égale voilà boo neexee def bi test par exemple donc su ma ñëwee actualiser nga gis nga texte bouton bi test la fay def waaye su fekkee ne foofu value par défaut moom envoyé lay daal di jël kon loolu aussi lu mat a xam la voilà donc par défaut kon envoyé lay ki validé voilà validé lay nekk par défaut kon ba tey ci formulaire yi donc kon
pour traiter formulaire bi utilisateur bi saa yu remplir formulaire bi maanaam mu dugal dara ci champ yi donc ba cliquer sur le bouton envoyer rek données yi dañ koy envoyer pour traitement kan moo koy traité nag fichier bi tudd welcome.php ndax bu ngeen xoolee waxoon naa ne action égale welcome.php kon saa yu dugalee dara ci champ bu njëkk bi defaat dara ci deuxième champ bi def envoyer rek donc welcome.php bi mooy def traitement bi mooy nii donc saa yu ma dugalee fii dara dugalaat fii dara su ma bësee valider rek donc gis nga day gis ne welcome.php lay dem pour mu def traitement mais puisque créé guñ ko moo tax nga gis ni objet non trouvé kon loolu mat na xamee noonu données formulaire bi nag saa yuñ ko envoyé ak méthode post donc mën nga afficher données yi daal di jëfandikoo echo tout simplement par exemple xaaral ñu créer welcome.php waaw ñu ñëw créer welcome.php def fichier enregistré sous welcome.php voilà créer kii bu bees voilà fichier enregistré sous welcome.php léegi welcome.php bi lan lañ fay def dafay def rek fiche HTML la buy récupérer donc information yi nga xam ne moom lañ envoyé ci formulaire bi par poste donc yomb na gis nga fii bienvenue après gis nga ni entre balise PHP ak /PHP damay dan lay afficher echo $post de nom gis nga mooy gis nga formulaire bi ma amoon nii boo xoolee formulaire bi name bi njëkk bi nom la kon soo defee $post de nom donc liñ bind ci champ nom bi rek la lay daal di indil donc après mu dem adresse email bi tamit mu dem $post de email donc gis nga fii name bi email nga ko joxoon donc $post de nom moo lay jox li ñu saisir ci champ bi $post de email moo lay jox li ñu saisir ci champ email bi donc moo tax boo demee ci fichier welcome.php dafay yóbbaale liñ bind ci nom bi ak liñ bind ci comme adresse email donc daal di koy afficher daal def bienvenue par exemple su ma defoon Chérif fee def bienvenue Chérif fii su ma defee Chérif fii ma def sama email cherifli@gmail.com gis nga remplir naa champ bu njëkk bi remplir naa deuxième champ bi léegi nag suñu fichier saa yu ñu cliquer kon bouton submit bi mooy bouton valider donc fii lay ñëw ci welcome.php bu ñëwee ci welcome.php bi lan lay def li ma bindoon mooy fële Chérif kon day afficher fii day afficher bienvenue Chérif après ton adresse email mu afficher li ma bind ci champ email bi ndax grâce à $post donc $post kon mooy récupérer li formulaire bi envoyé voilà champ bu nekk tamit neemam rek nga koy jox fii voilà fii su ma ko joxee $post su ma ko joxee nom bi kon li ma saisir ci champ name lay jël donc bu ma joxee fii email donc li ma saisir ci email bi loolu lay jël donc looloo tax su ma ñëwee fii ma valider gis nga donc welcome.php bi du mu def bienvenue Chérif après mu def ton adresse email def cherifli@gmail.com voilà noonu naa changé ma def Amadou email ma def abs@gmail.com validé gis nga bienvenue Amadou ton adresse email abs@gmail.com donc loolu mooy njariñu $post kon saa yooyu envoyé dara rek mën nga ko récupérer par envoi formulaire mën nga récupérer par $post donc loolu lay expliqué fii mu ne kon fichier bi mën na la indil bienvenue daal lay def tur bi après ton adresse email mu daal def adresse email bi donc mën nañ am loolu tamit ak $get même chose gis nga fii même formulaire action welcome.php welcome get.php donc ba am def welcome rek donc méthode get bi rek moo ci changé donc fii au lieu de post ma def léegi formulaire bi ma def méthode bi égale get au lieu de post ma def get nii ma def get voilà ok léegi kon
mu ñëw ba tey welcome point php bi boo ñëwee au lieu de dollar post dollar get rek ngay daal di am. Voilà, donc fii su ma ñëwee donc li changé xam nga fii méthode égale get donc fépp fu amoon post rek get laa fay def donc fii dollar get lay def fii aussi ma def dollar get. Voilà, enregistré donc bu ñëwee normalement et actualiser. Voilà, ma def par exemple Abdou Khadra Gueye non email ma def CEO@acan.com par exemple validé. Donc gis nga bienvenue Abdou Khadra Gueye ton adresse email CEO@acan.com. Voilà, donc kon mën nga am utiliser post comme mën nga utiliser get. Voilà, ba tey ci traitement formulaire yi code yi ñu weesu noonu ay code yu yomb la waaye dafa manqué li ëpp solo mooy pour validation formulaire pour protéger kon sa script contre maanaam kii yi daal hacker yeeg malveillant yeeg yooyu daal maanaam contre pirate yi. Donc li nga war a njëkk a xalaat mooy côté sécurité booy créer formulaire maanaam bu weesoo traitement yi ngay traité formulaire foog nga xalaat côté sécurité te li ñu jot a def ni léegi baax na loolu waaye sécurité bi dafay daal di des donc il faut que ñu xalaat ci validation formulaire kon page yooyu amul validation formulaire ndax dafay wane ne naka ngeen mën a def ba mën a envoyer ak récupérer ay données yuy jóge ci formulaire waaye li des nag danañu gis kon naka ngay def pour traiter formulaire waaye yokkaale ci tamit côté sécurité bi léegi. Voilà, ndax pour côté sécurité nag validation de données yi daf ci am solo waaw lu ci am solo la ndax dina la protéger contre hackers yi ak spammers yi donc loolu leer na léegi nag get ak post méthode get ak post moom ni ñuy doxee mooy dafay créer tableau exemple gis nga fii day def clé def valeur tableau boo xam ne day def paire clé valeur donc moom mooy correspondre ak champ yi nga xam ne moom moo nekk ci formulaire yi. Voilà, mooy li nga xamante ne moom la kii utilisateur bi di saisir ñaari méthode yooyu nag muy get ak post. Donc nga xam ne ni ñu utiliser mooy $get ak $post comme ni ñu leen ko wanee léegi ci exemple bi. Donc $get nag bu dee $get tableau la boo xamante ni variable yi maanaam dañ koy passer en paramètre ci URL mooy comme ni ñu leen wan sànq rek waaye bu dee méthode post nag ci script da jaaree ci méthode http post maanaam ci la ñuy kon passer donc variable yi. Donc ba tey kañ nga war a jëfandikoo get quand utiliser get kañ nga war a jëfandikoo get information yi nga xam ne dañ koy yónnee à partir formulaire ak méthode get ñëpp koy gis ndax ci URL bi lay nekk moo tax sont visibles à tout le monde donc noo yeeg valeur yeeg variable yëpp da koy affiché ci URL kon ngeen xam loolu bu baax ne méthode get moom li nga xamante ni mooy information yi muy yónnee ñëpp koy gis. Get tamit dafa am ay limite ci nombre d'informations yi nga mën a envoyer maanaam 2000 caractères mënu ko dépasser kon ngeen xam loolu waaye nag variable yi dañ koy afficher ci URL bi donc mën nga ci sax yokkaale page yi comprendre comme par exemple boo doon def pagination nga am ay données yu bari yu ñu affiché page 1 page 2 page 3 ak yooyu yëpp donc ak get bi dina ko mën voilà. waaye get nag saa yu fekkee da ngay yónnee ay données yoo xam ne ay données yu sensible bu boobaa mën nga utiliser waaw loolu conseil lañ la waaye ba tey ñu ne la get waroo ko utiliser jamais pour yónnee lu mel ne ay mot de passe par exemple ndax loolu mot de passe moom boo ko nit ki xasee ba am rek mooy tekki ne lépp loo dencoon mën na ci accéder donc moo tax bul jëfandikoo get jamais pour yónnee lu mel ne ay mot de passe wala ay yeneen information yoo xamante ne ay information yu sensible la. Voilà léegi nag bu dee méthode post moom
moom information yi dañ koy envoyé à partir formulaire bi xam nga bee à partir URL la bu dee get, mais bu dee post à partir formulaire bi ndax méthode bi ngay utiliser kon mooy post waaye information yi moom kenn du ko gis waaw kon loolu mooy seen différence maanaam get da nga koy yónnee par URL ba pare ñëpp a koy gis bu dee bii information yi ci formulaire bi la lañ koy envoyé ba pare dafa day nekk lu invisible voilà mel na nom yeeg valeurs yi dañ ko intégré directement ci biir requête HTTP bi donc ba pare moom amul limite ci quantité d' information yi mën a yónnee bu dee bee 2000 caractères mën koo dépasser alors que bii amul limite ba noppi maanaam méthode post moom supporté na ay fonctionnalités sax yu gën a avancé yu mel na entrée binaire multipart yi bu fekkente da ngay yónnee ay fichiers ci serveur bi donc yooyu yëpp ba tey post da koy accepté ba tey encore maanaam variable yi duñ leen affiché ci URL bi donc mënoo gis donc benn information aussi ci page yi léegi développeurs yi nga xam ne ñu préfèrent utiliser post pour envoyer données formulaire donc jàpp nañ ni ñoo ëpp daal jamono toll nii ñu ci bare bu ñuy jëfandikoo formulaire méthode bi ñu jëfandikoo mooy post ndax yi ñu leen wax loolu mooy données yi du affiché pour ñëpp ba noppi nombre d' information yi nga mën a yónnee amul limite et cetera à côté sécurité donc post daal moo gën a wóor alors que bu dee get boobu moom ci URL bi la lépp di affiché donc te dafa limité tamit voilà léegi nag ñu jàngal leen kon ba tey validation formulaire donc partie bi daf leen wan naka ngay utiliser PHP pour valider sa ay données formulaire maanaam traiter information yi ak sécurité exemple formulaire bu ñu leen wan gis nga fii am nga prénom am nga email site internet commentaire am nga genre am nga benn bouton soumettre voilà léegi nag composition formulaire baa nekk nii donc formulaire bi champ texte code bi nii lay nekkee donc nom input type texte mooy wan naa ne sànq type texte mooy zone de saisie name donc zone bu ne day am tur bi nom lay tudd bii aussi même chose la input type texte mais nom bi email la bii même chose input type texte name website mooy voilà donc nom bi site web daal voilà donc commentaire texte area mooy tax nga mën a bind texte ci ay lignes yu bari quoi exemple nga am kii bu gën a gudd pour def commentaire par exemple donc mais bi neemam donc commentaire la donc 5 lignes lay nekk ak 40 colonnes voilà donc texte area moo nekk après ñu créer tamit bouton rajo donc xaaral déjà ñu créer lii ci biir ñu créer lii texte area voilà ci biir formulaire nag la lépp di nekk entre forme ak forme donc gis fii am naa nom input type texte gis nga bii name am nom la bii name email bii name website bii name commentaire bu ci nekk day am tur donc bu ñu actualiser ñëw xool déjà résultat bi ñu am gis nga am naa nom email site web ak commentaire donc warul nekk sax ci benn même ligne mais il faut ma yokk ci bu ci nekk balise BR pour dem à la ligne quoi xaaral ma def nii après bi ma def BR voilà après bi ma def BR donc lu ci nekk rek su ma paree damay dem à la ligne quoi voilà pour mën a def beneen voilà donc email bi après nom prénom après commentaire donc lii mooy texte area mooy tax nga mën a am ay kii yu bari daal ay kii yu bari mënoon naa voilà donc gis nga fii di nga mën a bind donc xaar ñu yokk ci ay BR pour affichage bi xaw a gën a rafet tuuti non ma def BR fii aussi ma def BR comme ça bu defee texte bi day dem à la ligne soog a créer kii bi daal commentaire voilà donc boo defee ni bu ñu defee nii actualiser voilà
voilà nii la koy amee donc nom ma ñëw def nom bi email site web ak kii léegi nag yi benn bu ci nekk am na name bi name nom la email website bi commentaire donc ñoom la ñu gis nii am nom email website ak bi name commentaire donc fii nga texte area mën nga def nombre de ligne ak nombre de colonne bi voilà léegi nag ñoo créé bouton rajo yi donc bouton rajo boo xoolee nii nga koy créé input type rajo name nga def genre value féminin après li mooy texte bi gis nga bii am na name bi am na name donc input ñoo bokk même nom parce que benn rek nga am droit choisir moo tax bu dee bouton rajo loolu moom xam ngeen bouton rajo mënoo sélectionner ndoo yu bari soit masculin soit féminin donc loolu mooy nekk condition donc moo tax ñooy bokk même name donc valeur rek mooy changer masculin féminin donc su ma ñëwee fii bon dem à la ligne voilà ma créé sama ñaari input bouton rajo donc soo ñuy actualiser nga gis ne bouton rajo soit bii ngay tànn wala bii donc boo coché rek beneen bi day daal di dañ ci saa si donc loolu mooy bouton rajo quoi mënoo sélectionner ndoo yu bari en même temps voilà moo nekk noonu donc beneen bi ba tey voilà donc bu dee formulaire bi forme méthode post la ñuy utiliser action bi ñu def PHP echo HTML spécial caractère spécial char dollar server PHP donc bii fonction la boo xam ni dafay dindi yenn caractères spéciaux yu quoi donc mooy HTML spécial chars voilà donc fii kon formulaire bi voilà moo ngi nii donc forme méthode post la action ba nekk noonu donc voilà léegi ba tey règle de validation yaa ngi nii nom bi donc champ obligatoire la donc warul am benn lettre warul am espace email champ obligatoire la donc dafa war am forcément adresse électronique bu valide da ngay vérifier ndax am na arobase ndax adresse email bu amul arobase moom nekkul lu valide site web donc optionnel donc su fekkente ni bind na ko c'est bon waaye URL bu valide daal la war a doon bu ko bi bind commentaire ba tey champ la boo xam nekkul lu obligatoire optionnel lay nekk donc ba pare mën nga def ay lignes yu bari donc moo tax ñu defoon ko texte area genre nag c'est obligatoire benn rek la war a tànn donc lii mooy condition yi quoi maanaam kan ban moo ci obligatoire nom bi moo obligatoire prénom moo obligatoire ak genre waaye site web ak commentaire mooy optionnel moo nag ci formulaire mooy loo xam même boo ko saisirul sax du tere donc formulaire bi li ko taxoon a jóg day daal di am donc loolu mooy règle yi léegi nag fii ñu ñëw composition formulaire donc formulaire bi lorsque le formulaire est soumis bu fekkee dañuy envoyer formulaire bi données formulaire bi dañ koy yónnee ak méthode post donc moo tax ñu am fii méthode égale post bi voilà léegi $serveur HTTP c'est variable global la gis nañ ko sànq buy renvoyer le nom du fichier script bi donc PHP self bi nom fichier script bi ñu war a exécuter donc loolu lay renvoyer donc moo tax ñu am ko action ba noppi $serveur PHP self dafay envoyer données formulaire yi nga xamante ni moom la ñu yónnee donc ci même page bi au lieu que muy dem ci beneen page donc ci phase boobu utilisateur dina mën a jot message erreur yeeg yëpp ci même page bi nga xamante ni ci la nekk donc beneen bi ñu leen woon sànq mooy li HTML spécial caractère bi dafay convertir caractères spéciaux yi dafay convertir en entier HTML donc li muy tekki mooy dafay remplacer lépp li caractères spéciaux lu mel na inférieur supérieur wala gis nga yii nii maanaam gis nga lii bu amee gisee inférieur kay remplacer par lii et commercial lt point d'exclamation point virgule bu dee supérieur mu remplacer ko par l
e-commercial gt.virgule donc lii boo ko convertir HTML lii la lay jox lii aussi boo convertir HTML lii la lay jox donc lan mooy tax ñu mën ko convertir mooy da nga utiliser fonction bi tudd HTML special charts donc loolu lay tekki loolu dafay tax hackers yi duñ mën a exploiter sa code di def lu ñuy wax injection SQL wala yooyu donc ba noppi dina tax nga mucc daal ci wàllu attaque yeeg maanaam ak lépp lu jëm ci wàllu piraterie donc loolu moo tax kon gis nga fii ñu daal di jël kon fonction bi pour que mu convertir lépp loo xamante ne lu jëm ci wàllu caractères spéciaux yi la voilà kon ba tey ci wàllum sécurité bi validation mën nañ maanaam fonction bi ak variable $serveur PHP nga xam dafay retourner kon li ñu wax noonu mooy non fichier bi mën nañ ko jëfandikoo maanaam ñi nga xam dañuy def pirate informatique mën nañ koy jëfandikoo su fekkente ni PHP self dañ ko jëfandikoo ci sa page utilisateur bi mën na dugg ci ak barre mën na dugal barre publique ba pare def ay commandes script yoo xamante ni diggante site ak site la cross site quoi donc xamante ni dafay exécuter yenn script yi kon script inter-site XSS bi donc ay type de vulnérabilité la maanaam ay failles la yoo xam ne faille de sécurité informatique la lu jàpp dañ koy trouver ci yenn application web yi donc moom mooy tax hackers yi maanaam mën a jël ay script injecté ko yow ci sa page ba pare dañ koy def depuis côté client nga xam ne yow fi nga nekk foofu lañ koy defee donc gis nga fii jox la ay exemple ñu la supposons nga am formulaire bi test form.php donc gis nga méthode post la action donc gis nga PHP self léegi nag utilisateur bi mën na dugal URL normal ci barre d'adresse def par exemple http://exemple.com test-form.php donc code bi dafay traduire gis nga comme formulaire boo yónnee méthode post action égale test form.php parce que ci sa même page la waaw gis nga donc yeneen yu am solo tamit yu mat a bàyyi xel ci wàllum validation formulaire bi donc mooy utilisateur bi bu dugaloon par exemple ay URL yu mel nii par exemple gis nga fii dafa def http://exemple.com test-formulaire.php gis nga fii pourcentage 22% et cetera gis nga script bi gis nga donc ci bu defee lii mu dugal lii lay ressembler maanaam day mel na gis nga maanaam dafa am formulaire boo xam ne day envoyé par méthode post action gis nga mooy page bi test bi .php mooy nekk nii te gis nga fii mu créé benn script boo xam ne gis nga def alerte gis nga voilà donc fi mu ne nii li mu def nii donc lii lay traduire donc code bi li muy def maanaam dafay ajouter benn balise script ci benn commande d'alerte ba noppi su fekkee page bi dafa chargé code javascript bi dafay exécuté donc utilisateur bi day gis rek benn fenêtre alerte voilà te lii exemple rek la boo xamante ni bu simple la te amul benn danger comprendre nga waaye mën nañu utiliser yeneen failles yoo xamante ni moom mooy xaw a gën a compliqué donc pour wan leen rek sécurité ni mu amee solo ci côté web donc li ëpp solo mooy ngeen conscient ci ni bépp code javascript mën nañ ko yokk ci balise script donc pirate bi mën na rediriger utilisateur bi sax ci beneen fichier wala ci beneen serveur te fichier boobu mën na am ay wala serveur boobu am ay code malveillant bu mën a modifier sax variable globale yi nga xamante ne maanaam dañ ko envoyé via formulaire donc moo tax yooyu ñuy def ay paiement en ligne yooyu yëpp day baax ñu xam kon faille de sécurité yooyu
yaakaar naa kon pour bañ vidéo bi gudd nañu yemale fii kon bii nga xamante moom lañ doon enregistré bu ko defee vidéo bu ci topp incha allah rabi ñu continuer kon ba tey ci maanaam exploitation yi nga xamante ni moom la hacker yi di def nag ngay mën a def ba moytu ko daal incha allah jërë ngeen jëf